Ibu May maa ngi lay gërëm sama rakk yi nag boo gisee du ma bari lu may ñëw soirée moom wax naa ko Magay Seck dama ñëw fekku fi ñoom kenn si bu mbay kii sa rakk la yow xam nga ci dara Seydou ñi ma fi daan gis rek laa fa gis
seen ànd bi yàlla na am santa muy metti musique ay o ak ay baala mais yëpp yéen a ngi ànd moomu ñii bu la kenn di jëndee ak ñii ku ne xam ne ne musique sénégalaise boo fi génnoon Ibou Mbaye ak Magaye ak Baye Demba ak Maar ak kenn ak sama rakk ji Seydou Massa mu jeex tàkk ñun xam nañ ni fii daw kër gi nga ne ak sa kër papa la ndax ku ne xam ne diggante Youssou ak Alaaji Diouf mais musique métier yëpp sax ci boppu gaynde la nekk actuellement métier yëpp ci biir gémmañu gaynde la nekk fit ak sawar ak xaru ak yitte moo ko fay jëlee yàlla nañu toog di ko préparé merci ma fekk la fa wayal Amath Diop jërëjëf ma waroon taxaw yaa ngi fi taxaw bari ma lu may ñëw ndax xam naa wóolu naa leen magay ñaanal naa leen yàlla ngeen ko joué merci alaaji sama xam yàlla wér kontaan naa damay toog fan rek da ko moom yónnee ma xaalis fan yi leen bu gis laa ko teg nelawatul lu gis laa ko teg dama koy nattu xam nga ne am naa xaalis maa ngi sant yàlla mais dama koy nattu laajal ma Yacine nangam laa bëgg muy daw pour lan li mu yor barkeel ndax maa yàq jàngam maa ko njëkk a dugal studio fay 25 000 laa fay bi defal ko maquette mook Fall Ndiaye waaye tey jii rëccu bu ko yàlla yàlla barkeel voilà